jërë ngeen ànd bi ak télévision Futur Média ñu ngi leen di nuyu dellu siwaat ak yéen ci quartier général ni ñu koy defee bis bu jot di jéggalu ci bis yi mu dul am lu mënta ñàkk itam faaw mu am festival Salam ngeen doon dundu démb ëllëg la ñu koy jeexal ñun itam tey ñu dellu siwaat ni ñu koy defee bis bu jot en direct ci télévision Futur Média du ñu xaar dara dañuy tàmbali ak li nga xam ne ni mooy téléservice bi njëkkee ak xibaaru jaww ji tey jeudi la ëllëg dina tombé ak vendredi 1er juin 2018 Marianne Siva ñu ngi lay nuyu lan mooy prévision yi suba incha allah. li mu nar a xëyee suba Ndakaaru 21 degré lay xëyee Diourbel moom 22 degré Kaolack 23 degré Linguère 24 Saint-Louis 15 Podor 29 degré Bokok Matam Ziguinchor moom 21 degré lay xëyee Kolda 24 degré Tambacounda ak Kédougou ku ci nekk itam di nga am 28 degré ngoon gi Ndakaaru dina am 25 degré Diourbel 43 degré Kaolack 39 degré Linguère 45 Saint-Louis 34 Podor ak Matam ku ci nekk di nga am 44 degré Ziguinchor 36 Kolda 41 Tambacounda 40 degré Kédougou 40 waxtu yi ñu digal suñu mbokk moo li ngir ñu di ci dem géej bokk na ci suba gi bu 3h09 jotee jàpp 5h09 ngoon gi tamit 15h33 baax na pour napp lu ko mooy 17h33 géej gi dana yéeg bu 10h33 bu 10h38 jotee jàpp 22h53 dana xaw a dal bu 4h11 jotee jàpp 16h47 jant bi nag dina fenk bu 6h39 jotee laata muy soow bu 19h36 jotee wax suñu mbokk mool yi rek bu ñuy dem géej nañu yóbbaale seen gilet de sauvetage ngir seenu kaaraange jaajëfal bu baax service météo bay Cheikh. am ngoog ñu ngi lay gërëm bu baax Marianne et puis jàll ci taux de change bi bu ngeen bëggee wecc ci CFA ak yeneen xaalisu yeneen dëkk yi ñu baaxee leen tableau bi ngeen sukkandiku ci ma fàttaliwaat ni Sénégal dëkk tukkikat la moo tax it taux de change bi dafa am njëriñ ci pàcc bi ñu ko jagleel ci quartier général bi xaalisu Amérique la ñu koy njëkkee $1 ñoo ngi koy weccee 561,255 francs CFA 1 euro ñoo ngi koy weccee 655,957 francs CFA une livre sterling xaalisu Grande-Bretagne ñoo ngi koy weccee 745,958 francs CFA un yuan chinois xaalisu Chine ñoo ngi koy weccee 87,5602 francs CFA un dirham xaalisu Maroc ñoo ngi koy weccee 59,1416 francs CFA xaalisu Makka un rial ñoo ngi koy weccee 149,668 francs CFA xaalisu Gambie wan dalasi ñoo ngi koy weccee 11,9039 francs CFA. daañu ko julli bu 5h21 jotee tisbaar 13h08 lañ koy julli takkusaan 16h31 timis 19h40 lañ koy julli geewe 20h51 lañ koy julli wax ni rek ku ko mën na nga julli ci waxtu yi te boo paree bul fàtte ñaanal jàmm Sénégal bay Cheikh. naafile it am na solo su naam déet li ci am solo rek mooy ngëneel li nga xam ne suñu borom def na ko ci borom xam-xam yi ci télé bi bis bu jot ñu expliquer leen li ci suñu borom di baaxee jaam yi tey oustaz Pape Anne ngi fi ñu ngi lay ziar joxati la sa wàccuwaay fu naa fi lay toll. jërëjëf El Hadj Pape maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi nuyu téléspectateurs yi nuyu kilifa diine yi ci nekk ci biir réew mi. nuyu njiiti réew mi nuyu borom kër gi Seydi El Hadji Youssou Ndour. nuyu la bu baax ndokkeel la nuyu sang yu tedd yii ma bokkal plateau bi. mi ngi doon El Hadj Pape bis baa ngoog koor gaa ngi dem de. waaw. mi ngay bëgg a jeex yaakaar naa xaj na ñun buy jeex dañuy jooy. waaw mag ñu daan bu ñëw dañuy dëkk waaye buy dem dañuy jooy. mi ngi noonu yal na yàlla may fekk ay at yu bare bu déwee ne yàlla bu kenn manqué ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaaj Pape tey jii juróom benn rakka la ñetti sëlmal lay doon rakka bu ne nga jàng fatiha fukki iza zulzilatil ardu zilzalaha te zilzil ja xam naa nag saar la boo xam ne dafay jafe lool mais loo munul rek loo war maanaam saar boo war a jàng mënuloo ko yaakaar naa qul wallahu ahad mokkal nga ko nga weccee ko fukki qul wallahu ahad waaye bu fekkee mënu iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha boo ko mënul nga mottali nga remplacer ko fukki qul huwallahu ahad dafa nekk saar boo xam ni ëllëg yàllaa ngay wax Sidina Muhammad ni ëllëg jaam ñi naka la ñoo dekkee waaye ni suuf di rëg-rëgee waaw suuf di rëg-rëgi keroog la suuf naan yàlla diw mii moo doxoon ci sama kaw def nangam yàlla diw mii moo doxoon ci sama kaw jaxase ay doomi aadama yàlla diw mii moo doxoon ci sama kaw def nangam ak nangam ak nangam foofa la yàlla wax Sidina Muhammad suuf naan nit ñi naan suuf noppil
waxaala insaanu maa lahaa waaw yow ma isin tu xaddisu axbaaraha suuf ne bàyyi leen ma yàllaa ma wax loo te ku yàlla wax loo nga wax bi am na rabbaka awxee lahaa kon alaaj Pape bés boo xam ne suuf sax day wax bés bu jar a bàyyi xel la te dégg naa du suuf rek kay wax cër yi sax bu ci ne day wax waaw cër yi moom yëpp ay wax ay tànk Mohamed Ndiaye fi mu jaar yëpp dina ko wax parce que yàlla xam na doomu aadama xam na ni bu bàyyee nit ñi dem naa Pekes dem naa Route de Boune dem naa fu ne yàlla xam na ni bu bàyyee nit ñi alaaj Pape yàlla xam na ni bu bàyyee nit ñi ak malaayika yi di nga gis ku jàkkaarloog malaayika wax ak moom ba wër ko parce que yàlla dafa xam doomu aadama yàlla dafa xam doomu aadama moo tax yàlla dafay kaste gémmiñ lam benn gémmiñ da wax al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuuna yàlla ne al yawma tey da ngeen a mën a wax ak a mën a lijjanti ak a mën a baab al yawma tey naxtimu danaa kaste ala afwahihim seen i gémmiñ kenn du wax nga yëkkati dara du yëngu wa tukallimuna aydihim ma wax loo seeni loxo wa tashhadu seeni arjuluhum seeni tànk naan yàlla man la de maa ko doxi woon de loxo naan yàlla maa laal de yàlla maa jël de yàlla maa te su boobaa amul jënd sa tànk wala corrompre say cër mais amul ala mais la ngay corrompre mooy da ngay mën a wax ak moom cër yëpp ay wax benn waaye dama cër yëpp nga wax dama ne ko yëpp ay wax cër yëpp ay wax ak nopp gémmiñ kast cër yëpp ay wax waaw tànk ay seede beneen cër bu wax tànk ne dëgg la de wa tashhadu arjulukum lépp lu ngeen fàggu woon cër yëpp ay wax kon laaj Pape bés boobu jar na bàyyi xel jar na bàyyi xel kon naafilaat yi ñuy def nag mais karaw du wax quand même karaw day wax lépp ay wax ala cër yi mais laaj Pape pour ni ngay mën a déggee xam nga lu mu doon mooy naafilaat yi ñuy def ak koor gi ak yiw yi nga xam ne borom bi subhanahu wa yàlla yërmandeem ëpp na mindee fii gis nga cër yooyu am na ci ñoo xam ne sax yàlla dina leen suturaal ba seeni cër mbaax rek lay seedee am na ñoo xam ne daañu keru ca ker ga mooy ëllëg benn kerey am ku njool màkka mayul ker nga yeddu ci naaj bi di nga dend ak nit yuuram di bax bu fekkee texewoo nga dend ak nit yuuram di bax yow doonte sa yuur baxagul di nga tiit bon parce que jant bi wàcc ci nit ñi waaw mais am na benn ker goo xam ne dégg naa bax boobu moo gën a fort sax ndox moo teg ci gaz muy bax du yi alaaj Pape du yi waaw di nga dend ak nit yuuram di bax yuur gi xam nga luy bax ba ci biir yuur gi nga dend ak moom muy bax yow donte sa yuur baxagul di nga tiit mais am na ker goo xam ne nag yow sa yuur du bax doo gis ku yuuram di bax ker googu nag mooy ker rasulullahi yàllaa koy jox Sayyidina Muhammad ku njool Màkka mayul ker nga yendu ci naaj bi huwa dawhatul uzma la alhaj Mouhamadou Mansour wax yuzallu bi zillihi yamunnu bila mannin wa yan fil maasiya mu ne huwa moom rasulillahi ad dawxatu mooy datt ga mooy garabu ndañjantaan lu màgg la yuzallu def na wute ker bi zillihi ci keru rasulillahi mu ne yamunnu day mayee bila mannin ci lu dul ñaxtu maanaam dalay may léegi nga ñëwaat mu may la wa yan fii day dàq ka setal al maasiya ay mooy yàlla kon ker ga nu ngi ñaan ëllëg dana yàlla boole ca ñay keru ca keram ñu tase fa ñun ñëpp dañ fay dajaleeg Pape réew mi réew ñu baax ko dëkkee ñu tedd ko dëkkee réew la moo xam ne ñu bëgg si ginnaaw xam ñu nag téléspectateurs yi waaw ñu nag téléspectateurs yi baax yéen laa doon seetaan QG mi ngi noonu ñu nekkee àddina yooyu dafa neex moom daal nañu gën a laabal suñu xol rek alaaj Pape sa neex damal daan seetaan te bëggante waat te soppante wallaay jëy na ba li nga daan wax ci affaire kër yi yooyu yëpp yàlla nañ ko waxal mi ngi noonu foofu waaw yenn saa yi nit dee xanaa xamoon nit bu deewee ñamu fekk dañ naan ko wayu naka diw ak sa yow dañuy laaj wayu naka diw liggéey wayu naka télé ba wa naka seen àdduna ba kon di dégg ci maire mu ngi ñuy laajte dañuy laaj waa naka diw waa diw nu mu def ak diw waa diw nu mu def diggante barzaq ak àdduna bi xam nga nu mela comme sëru musli la sër boo xam ne boo ko tàllalee di gis fee ñoom dañuy gis ñun duñ leen gis bon dëgg la Cheikhou dafa tiit sax fi mu ne nii nee na ñu changé vitrine bi waaw dafay nag non tiitul Cheikhou du tiit loolu waaye lu jar a bàyyi xel la wallaay kenn ku ci nekk war na xalaat sa première nuit biir bàmmeel waaw bis bu jar a bàyyi xel la buuba nee na ñi fekki Adja Dio ngeen xam naa mu ngi leen di laaj Pape Cheikh ak kii war nañoo njaboot léegi loolu la wax jërëjëf Ndour yal na yàlla yokk leeram am na koo xam ne xam naa ma nga naan ndax buuba takk na am na koo xam ne foo koy tuddee ci tuddug mbég ma nga ca jàmm dëgg la Adja dégg kenn ku ne xam na ni ma nga ca jàmm wallaay ndax mbaax gi newoon ci moom ak moom manqué Sénégal waaw mbaax gi newoon ci moom ni ko bëgg si jina ma ak mu ñëw wéetal jaamukatu yàlla pire mooy jëm ji tedd jooju wallaay kenn ko yàlla bu fi nekkoon ba tey foofu nga toog lay toogee waaw dëgg la def sañ seen ba waaw wallahi suñu xarit boobu la te loo wax mu kontaan ci ko fàtte ba ilaay bi tuwaas kenn du ko fàtte mukk ci àddina yal na ko yàlla yëpp yërëm et tu sais saa yu koor ñëwee image am mooy plané ci écran wu télévision Futurs Médias image am mooy plané ci xelu Sénégal yëpp moom
moom jigéen ji malheureusement nag nit ñi xamuñu ko woon. boo daan tudd yonent bi yow mi den nag moom sa dën day riir boo waxul sallallahu alayhi wa sallam maanaam ni muy waxee sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko yaay ngéwél nga ak sa oncle yu bëri ngéwél dafa bëgg yonent bi. yooyu laa ko daan wax waaw yàgg na ma invité may firi di ko xool ronkoñam di tuuru. da ngay laaj waa Rési dañuy jékki-jékki taf ma caméra bi bañ koo jël fekk da nga koy fompal ay ronkoñam ngir cofeelam ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. rasul nag lii la wax nee na dee leen seede seeni néew seeni yiw ak seeni mbaax. waaw jëmm ju tedd a ngi nii yàlla ko yàlla yokku yërëm. duñu ko fàtte ba ilaa yawmi tubaas. wallaahi ñi dem ñëpp yàlla na yàlla yërëm. amiin te ñun ñi fi des it yàlla na yéex. ñu dundaat ay at encore ah Cheikhou ñu ngi lay nuyu nag dama ko de Sénégal la soxla nag ba ci kanam encore. on a besoin de toi hein. dama ko ma fan. parce que moom bu ngeen fàttalikoo. àllaaxira la tàmbalee théâtre bu njëkk. kon moom rek la na problème mu àllaaxira ba pare. bu ma demee dina bëri embouteillage de. dëgg la de. te yenn saa yi ma tooñ nii dégg naa fu ñu koy waxtaanee dafa romb. non mu lugul mooti wax naa la nii la wax naa la ko barki démb bis bu ne dina ñëw ci kenn ñun ñii kenn ku ci ne 70 fois. chaque jour. mais oustaz. dégg ne koor gi dañuy jéng seytaane. seytaane waaw dañ koy jéng. waaw dañuy jéngi seytaane. am na bu ñu fàtte na. non mi ngi nii toog. nee na yow de bu ma doon muuti fi mu ne nii yow rek yaa may intéressé. mu ngoog Ablaye de ñu ngi lay nuyu bu ca kanamee daañu waxtaane tàggat yaram xam nga ñun suñu compte à rebours moom tey la tàmbali sànq rek Sénégal football na ak Luxembourg tey dinañu recevoir Matar Ba ministre des sports bu ko defee ñu nit ñu jëm ci mondial bi tellement de questions yu ñu préparé pour ministre Matar Ba Ablaye de ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Pape Cheikh di nuyu téléspectateur TFM yëpp am mbégte contentement tase fekk booloo mu tedd bi ni nga ko waxee actualité bi ñu dëgmal muy actualité mondiale coupe du monde la Sénégal qualifié ci sànq wax ngeen ko match xarito bi dox diggante Sénégal Luxembourg gis nañ ko mu yamoo kit ministre des sports war a teew ci émission bi laaj ak tontu di dox suñu diggante évidemment ak moom coupe du monde bi dina ci bokk waaye mun nañ ko laajit yeneen actualité yoo xam ne bokk na ci làmb ji am na coow waaye it infrastructure du ñàkk tamit ñu laaj ko ci ndax loo xam ni la éternelle question bu doon ñëw la am na jéego yuñ ci def ñàkkul ba am na lu ciy des dinañ ko motaleek moom am na beneen coow boo xam ni sànq yeewoo nañ moom mooy inspecteur de la jeunesse yi dégg nañ ñu grève point de presse te moom mooy seen ministre de tutelle ñàkkul ba dinañu ci indil ay leeral ay question yoo xam ni la xam naa sénégalais yi dinañ ci bëgg am ay leeral voilà ak yeneen discipline yi sax ku ci nekk daal bu la tàggat yaram soxalee daañu invité daañu recevoir bu ca kanamee ministre Matar Ba Mamadou Ndiaye ñu ngi lay nuyu donc match bi sànq la woon ci diggante Sénégal ak Luxembourg. effectivement comme ni nga ko waxee gannaaw mu nuyoo téléspectateurs yi nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi comme ni nga ko waxee seetaan nañ match sànq bi nga xamante ni Sénégal doon na ko amal ci digganteem ak Luxembourg 0 but partout mu nekk nag comme ni ñu koy waxee l'équipe nationale peine à marquer entre dañuy seetlu ci match amicaux yi nii am nañ jafe-jafe toujours di dugal but bi nga xam moom la ñuy xaar surtout mais li ñu seetlu changement bi ñaari match amicaux yi nga xam ne defoon nañ ko ci mois de mars ak début mois d'avril bi Aliou Cissé dafa changé waat indiwaat 4-2-4 bi nga xam ne moom lañ doon tàmm di footballé surtout ci CAN 2017 bi bii nag changé wul mën nañu wax ne changé wul parce que but bi ñu doon xaar ba tey moo des waaye surtout mooy meneur bi nga problème mu meneur bi nga xam ne toujours moom lañ doon plaindre à chaque fois surtout bi mu defee liste 23 jours yi am nañ jafe-jafe boobu en tout cas seetlu nañ premier mi-temps nag ñu am ay occasion laat nañu balle transversale bi ñaar ñi ki nga xamante ne mooy May Niang ak ki nga xamante ni mooy Diao Baldé Keita waaye changé wul résultat bi dafa resté toujours 0 but partout ñu ngi leen di xaaraat nag ci beneen match bi le 8 juin nga xamante ni Sénégal war na ko jàkkaarloo Croatie nag nga xamante ni équipe bu mat la équipe bi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni bu ñu demee Russie yaakaar nañ ci ñoom ñu def résultat bu baax. voilà et puis dëkk yëpp tamit ñu ngi préparer seen ay hymne pour accompagner seen ay j'allais dire seen ay gaynde mais plutôt seen ay footballeurs parce que gaynde yu véritable gaynde yi Sénégal la ñu fekk baax Youssou Ndour Black M il y a pas longtemps déggoon nañu ni ñoom ñaar ñu ngi préparer hymne boo xamee ni c'est pour accompagner équipe nationale bu Sénégal loolu itam jar na ñu wax ko téléspectateurs yi parce que paraît-il qu'en exclusivité hymne boobu dina génn suba. dina génn suba bu 18h jotee man nag mu nekk chance ci man ma fekke woon li nga xam ne mooy tournage bi fële ci Havre diggante Havre ak Dakar ki nga xamante ni mooy Black M rappeur la wala ko nga xamante ni musique ci wàllu musique am na taxawaay bu am solo fële ci France bu mooy nekk d'origine guinéenne di
di koo xamante ni xale yi xàmmee nañ ko bu baax mu choisir def benn morceau bi nga xamante ni ak Youssou Ndour tuddee ko gaynde mu nar a nekk li nga xam ne mooy hymne coupe du monde bi mu ne ci seetaan coulisses yi nii te ñëwaat ci plateau bi. Sénégal qualifié coupe du monde ñu ne qualifié wul mu ne Afrique ñëpp benn lañu dañu ñëpp dañu war a jàppale Sénégal ma gis ne loolu yëpp dafa rafet plus li ma lay wax ci sànq man nangu ànd ak moom ñu def ko nag doon defar clip bi tamit mu ànd ci aussi ak yéene bu mag ne day ñëw ba Sénégal def clip bi def complété clip bi ak man yooyu yëpp wane image bu rafet ci Afrique wane aussi que ne vraiment ñëpp dañ ciy jàpp ñëpp ci bëgg a jàpp. Ouais, je suis venu en 2010 avec la section d'assaut au complet. Ça fait longtemps maintenant, on est en 2018, le temps passe. Et aujourd'hui, je suis là en solo pour un morceau avec Youssou Ndour. Je suis très très content, très fier qu'il ait accepté surtout. Et voilà, le morceau est magnifique. Bientôt, les images seront dévoilées au public. Et je suis très content. Moi, mon impression, c'est d'être fier. voilà Youssou Ndour ak Black M pour accompagner gaynde yu Sénégal magnifique tourné nañu vidéo bi defar nañu woy bi suba lay génn bu ko defee mu accompagner sénégalais yi ci mondial bi nga xam ne ni boobu ba tey ñoo ngi koy préparé voilà yàlla bu mu ñu jigadi. yàlla bu mu ñu jigadi comme ni ko waxee ki nga xamante ni mooy Black M wax na ko fierté la pour mu woy ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour surtout muy woy ko woy bi nga xamante ni Sénégal lañ ko jagleel waaye surtout Sénégal bi nga xam dafa war a dem mondial pour représenter Afrique bi yëpp surtout nekk message boobu nekk na message bu am solo Pape Cheikh. voilà kenn du fàtte Youssou Ndour ba muy woy ak Axel Red coupe du monde ba amoon France ren paraît-il hymne bi Will Smith moo ko nar a def on ne sait pas encore. Voilà, de toute façon on va s'informer officiel. pour vous dire exactement hymne boobu naka la nar a demee avant mondial bi di tàmbali foofee ci Russie. effectivement Will Smith lañ jël mu nekk hymne officiel bi créé na polémique parce que Justin Douro lañ waxoon jékki-jékki waa ñi nga xam ne mooy FIFA daal di officialiser ki nga xamante mooy Will Smith mu créé polémique parce que Will Smith dafa waxoon bu yàgg ne moom amul toujours ay notion bëggul li nga xam ne mooy football looloo tax moom li muy suivre lu bare bare mooy football américain wala basket. looloo tax mu créé polémique en tout cas FIFA officialisé na ko xam naa ci fan yu néew yi dinañ ci ñëw ak clip officiel bi. 12e gaynde bi itam am na ay nit yu baax yu jóg pour jàppale leen voilà joxe ay enveloppe yoo xamante ni mën nañu jóge Sénégal dem accompagner suñu gaynde yi am na compagnie aérienne boo xamante ni mu ngi ciy jàpp non seulement jàppale na 12e gaynde bi mais en même temps am na lu mu jàppale presse sportive bu Sénégal. waaw compagnie aérienne boobu di waa Transair moo nekk mën nañu jàpp ne moo nekk première compagnie aérienne fii ci Sénégal muy local bi nga xam ne dafay jàppale ñii di waa 12e gaynde comme ni nga ko waxee waaye jàppale ñi nga xam ne ñooy waa ANPS mooy association nationale de la presse sportive bi nga xamante ne à chaque fois dañuy jël délégation bu mu am solo parce que leen yóbbu fële ci Russie toujours problème mu moyen la ñuy wax bu ñu amee benn compagnie aérienne bi nga xamante ni taxawu na journalistes yi surtout jàppale ñi nga xamante ne mooy supporter du Sénégal li ñuy def lu dul rafetlu ko am na élément bi nga xam ne waajal nañ ko mën nañ ko seetaan te ñëwaat ci plateau. doon mbégte si ñun si woote bi nga xamante ne moom la kilifay réew bi woote pour que société yi ak entreprise yi mun a jàppale tamit 12e gaynde ndax ñun suñu bopp 12e gaynde lañu bu footballeur yi demee di football tamit te amul ñu leen supporter wala amul ñu leen jàppale loolu tamit dafay xaw a doy waar moo tax ñun tamit ñu bañ kenn jiituñu si ñu ne bu kilifay réew mi woote ñun suñu bopp ñu ñëw taxaw gunge ko si bëgg-bëggam boobu ak xalaatam boobu yaakaar naa bu ñëpp defee nii rek Sénégal jëm kanam. waaye li ma mun a wax tey mooy mbégte bu rëy
ci nga xam ne geste bi nga xam ne le PDG Alioune Fall def na ko parce que bu mu déggee ANPS day dem coupe du monde daf ñu woo mu ne dama leen bëgg a jox ñetti billets pour yombalal leen yenn transport yi donc ñu ñëw rencontrer agent am yëpp ñu découvrir ne aussi société bi daanaka société nationale la benn sénégalais moo ko moom à 100% ay sénégalais ñoo ko moom lu ñu mun a def rek mooy tey ji ñaanal ko yàlla jàppale ko aussi parce que fierté nationale la yore xaalis téye ko ci banque yomb na trop waaye yore société di ko employé di utiliser ay sénégalais di leen employé kooku dafa jar a jàppale donc état bi aussi il faut mu gëstu ñi nga xam ne dañuy jéem a xeex surtout si domaine boo xam ne yombul domaine aviation ak yooyu noonu ay état sax jéem nañ ko demuñu moom pendant 10 ans mu ngi nekk fii di liggéey di dans la plus grande discrétion. ay doomu Sénégal juddoo fi Sénégal fekk fi baax fekk leen fi ñu wane ñoom seen cofeel ci seen réew am ngëm-ngëm ak xam-xam bu rëy xam ni Sénégal dafa ne leen lépp ñu jàpp ñu war defal Sénégal ñu tey bokk ci élan de solidarité bi am fi Sénégal pour jëmale lépp luy jàppale gaynde yi jëm ci kanam ci mondial bi mu nekk loo xam ne nii son excellence le président Macky Sall bi nga xam ne mooy premier 12e gaynde dafa lancé woon société nationale yëpp ñu jàppale les Lions jàppale 12e gaynde voilà donc Transair def nañu seen mënin loolu yàgg nañu ko ak ñun fii ci télévision Futurs Médias puisque suñu ay partenaires lañu mais en même temps yàgg nañu def lu baax ci bépp combat boo xam ne ni jëm na ci luy sigil Sénégal donc merci ci soutien boobu nga xam ne ni defal nañu ko 12e gaynde bi ak agence nationale bu presse sportive bu Sénégal association nationale plutôt voilà association de la presse sportive sénégalaise. waaw ñun fas yéene fa yóbbu lu toll ci 30 journalistes yi nga xamante ni dañ fa war a def délégation xam naa bu ministre bi dañ ko wàcc parce que délégation Sénégal bi ñu ngi wax nombre bi bari na plus de 700 personnes na ministre bi ñëwee nañu indi ay leeral surtout ci délégation boobu ndaxte du rek mondial du rek dem foofu tamit Mumbai bi supporté ci la bokk mais tamit bari na ñi nga xamante ni buñ fa demee bari wuñu fa trop mën voilà ñun nag yàkkamti wuñu lu dul football am même bu fekkee Sénégal joué wul ñu déglu waa RFM par exemple wala journaliste sportif yu sport yu nekk fii ci télévision Futurs Médias Cheikh Tidiane Diagne Cheikh ñu ngi lay nuyu mondial bi sànq Sénégal joué na ak Luxembourg ministre baa ngi waaj a ñëw autant de questions qu'on se pose mais yéen heureusement ba bu ngeen waxee rek xelu supporters yi dal. waaw donc di nuyu sama naataango yi xam ne ñoo la fekk les collègues di nuyu aussi les téléspectateurs donc de la télévision Futurs Médias am mbégte loolu aussi participer donc à cette émission de maanaam quartier général at ku ne yàlla may ñu fekkee ko donc dañ koy santé di ci profiter aussi tamit di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp bu loolu weesoo nag pour revenir disons essentiellement à cette question c'est vrai c'est l'événement phare mi nga xam moom la ñuy xaar la coupe du monde parce que dafa di événement bi nga xamante ni ñeenti at ba ñeenti at lay am donc Sénégal nekk à sa deuxième participation c'est vrai par rapport à engouement bi gars yi ñu ngi koy wax et tout parce que une première daanaka cette première là pratiquement dafa bettoon nit ñi donc mu daal di am un engouement autour de l'équipe pour cette année-ci c'est vrai équipe bi qualifié na mais peut-être que engouement bi nga xam moom la ñu doon sentir par le passé on l'a pas encore senti mais peut-être que bu coupe du monde bi demee ba démarrer aussi ñàkkul ni peut-être que après un premier match ñu ñaan si am ci ndam ça va permettre en tout cas d'emballer les choses supporters yi topp ci donc bu loolu weesoo Pape Cheikh peut-être que wax rapidement ci match bi nga xamante ni tey jii jot nañ ko def certainement on aura le temps dugg dans les considérations technico-tactiques tout en sachant que ñun ay journalistes duñu ay techniciens mais quand même ay hommes avertis lañu parce que c'est une discipline nga xam dañ ko pratiquer ba ñu doonee ndaw ba ñu màggee ak moom ba pare di ko dund am aussi voilà min ko am aussi ce privilège en tout cas de voyager très souvent avec l'équipe dans des conditions yi nga xamante ay conditions yu xaw compliquées par moment parce que man bokk naa si ñi nga xamante ni souvent bu may seetaan match équipe nationale wala sama kay reporter dama ci ànd ak dal parce que xëy na lu ma leen miin la xëy na lu ma leen jege la xëy na lu ma vivre ay expériences maanaam positive et négative avec l'équipe nationale du Sénégal mais am na benn kàddu bi nga xam ne souvent dama koy faral di wax man mi Cheikh Tidiane bàyyi naa di seetaan équipe nationale jour yàq ma lay saaga dëgg la parce que mënoo xam ci yan condition la ñu nekk parce que xëy na di nga toog sa kër daal sa clim oui loo xamul voilà loo xamul xamoo ko mën nga toog sa kër comme supporter dañoo exigeant effectivement ma ne parce que di nga toog sa kër taal sa climatiseur teg sa ataaya wala taal sa ventilo jour yàq nga saaga mais par moment doo xam ci yan condition parce que quand je dis ça c'est particulièrement par rapport ak Afrique
souvent parce que booy dem dans des pays africains pour du jeu c'est-à-dire ça va au-delà de l'aspect sportif il y a une certaine à la limite une certaine animosité de sorte que dañ lay noot doo nangu bouger cela n'a rien de professionnel maintenant cela n'empêche pas aussi que équipe bi bu doxulee aussi ñu wax ko et je pense qu'on aura l'opportunité de revenir là-dessus parce que par rapport ak projet de jeu bi par rapport ak li nga xam moom la ñu wone et cela à quelques jours de la coupe du monde Aliou Cissé mu ngi fii depuis disons pratiquement 2 ans 3 ans mu nekk fi ci équipe bi boobu ba léegi y a un projet qui est là l'équipe qui passe malgré les maanaam les insuffisances yi nga xam ne gis nañ ko sur le plan technique maintenant coupe du monde nag beneen level la foofu il faut y aller avec des certitudes te certitudes yooyu boo ko amulee boo demee coupe du monde dana jafe pour nga gagner surtout que en face on a des équipes comme la Colombie qu'on a vu jouer contre la France qui a montré de très belles choses il y a aussi la Pologne mi ngi koy wax tamit ñëpp xam ne traditionnellement c'est un pays de football il y a un joueur Lewandowski qu'on ne présente plus le Japon ñi nga xamante ne jàpp nañu ni que ça fait partie des petits poussés en tout cas dans le groupe du Sénégal attention c'est une équipe nga xamante ni qui monte en puissance donte ñàkk na diggante ma Ghana mais gisuma match Ghana bi mais je pense que peut-être que par rapport ak li nga xamante ni Ghana moom la produire bu ñu ko comparé ak Sénégal gëm naa ni des na te loolu sax feeñ na tey yi suñu jogante suñu diggante ak ñi di waa Luxembourg donc certainement on aura le temps de revenir avec le ministre voilà puisque tey on sera très sport surtout football man li ma gën a jàpp ci saison wu quartier général ren bi mooy keroog li père di expliquer ci góor googu bu seetaan match Sénégal wala football bu koy xool loolu il faut nga mayaat ma ko balaa ngay nuyoo nu muy seetaane loolu moom mooy li seddal sama xol bi rek loolu am na lu ko gën a ne amoon na benn gardien bu nekkoon ngumba waaw ndeysaan Daouda Thiam lañ koy wax génn na àdduna yàgg na yàlla na ko yàlla yërëm amiin moom ndeysaan bu daan góol non xoolal bu ko daan dóor bal mais moo dàqoon a góol ci côté boobu mais bu daan jàpp bal wala daan tiib tee bal ba pare ngub korfañ bi ne nii téye ne nii mattu ne nii bu ko defee joueurs yi kenn du dugg ci 18 yi kenn du agsi mais xam nga man football des fois gars yi ma bu ma waxee mu ne ma yow per football xamoo ci lu bari man leen seega xëy na li ma ko fooyewu la tax mais ndax xam nga kenn ku nekk la ko yàlla jubali waaw ku nekk sa destin très bien man karaté laa gën a opté wu ko football karaté ku sedd ban ceinture attends laaj ma maître Kona Louga maître Kona mais loo ci xam wan ma li nga ci xam léegi bari na fi mu ne nii ñu nuyoowee ci karaté non dama lay wax rek fi mu ne nii ne bu ma takkoon kumino tey taxaw fii mën naa laa dóoral tey ku sëdaan dóoral la ayan yundan dóoral la impi loolu ay kata la yoo xam ne maanaam ceinture noire yi ñoo ko xam ceinture noire yi toog di ma seetaan tey booy présenté kata tey taxaw daan ne impi ñoom ca boppam xam nañ ne kii du ko def 2 ans wala 3 ans wala 4 ans ci saal Marianne loolu dëgg la yéen da ngay karaté. Marianne jaar na ci. da nga bëgg ma laaj ko lan mooy kiyaawam. non jaar na ci xam nga kenn ku nekk sport bi ko yàlla féetale mais man wax la football bëgg naa ko lool wax dëgg yàlla. man football xeex naa ci def lu ne daj naa ko ci. ca dëkk ba ma dëkkoon dañ daan jugee Ngumba ñëw Kébémer di football si. jugee Ngumba dem Louga di football yi. mu dooroon loo xam ne man neexoon na trop mais des fois benn jour laa daanaka. fi ne boo nee la mosuma dugg stade danga naan ma déedéet waxoo dëgg. stade mosum benn yoon. damay départ Dakar ànd ak doyen. nu dem Louga boobu équipe bu doyen bi di football Louga final. ma ñëw ba ci buntu stade bi maa ngi jugee Ngumba de woo doyen maa ngi agsi ma ñëw ba ci buntu stade bi gaare. bi ma gaaree man daal damaa gaare jékki-jékki football ba ndeke ñaari équipe yi gën a bañante ca Louga ñooy football. xeer ya jolli kërëng sama oto maanaam pare-brise bi am cóol lañ ci dóor am lépp lañ toj cóol yi gaa yi mbalaxe waa cóol te wàccu gu ma oto bi kat cóol mooy noonu laa dóoraatee marche en arrière ne doyen maa ngay dellu ngum ne ko football daal daa mel ne man daal boolewul ma ci mais kontaan nañu ci plateau bi kontaan nañu jàkkaarloo waat gaa yi fi ne oustaz Pape Hann ñu koy ziar bu baax a baax ndax may mun a munaas ma nga naan ma nel Pape Hann samedi insha allah na ñëw kër ga ne ko samedi na ñëw kër ga ndax ñun ñëpp dañoo invité foofu ndogu vraiment mooy ndogob li muy def ak sëñ Sam di kontaan ci sénégalais yi toog di ñu seetaan tamit na ma koy waxee rek di nuyu képp kilifa diine koo xam ne yaa ngi ci réew mi te di la ñaanal gudd fan ak wér ndax li may wax saasu ne rek réew mi kilifa diine yi ñooy reen yi ñoom ñooy reen yi ñoom ñooy yor réew mi ndax nun ay xale lan rek nun dañuy teg ci yoon waaye kilifay diine yi saasu ne moo tax bu dara dee yëngu ma naan kilifay diine yi nanu jóg nanu def ñaan ndax ñaan yooyu buñ koy xeeb ndax kenn ku ne gis na maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu réew mi daan yëngu kàddoom nga bu daan wax rek mbir ma day mel na suñu borom daal da cee wis ndox mu seet lépp day daal di seet looloo tax nag saasu ne nuy war di leen delloo njukkal di ziar sëñ Abdou Karim Mbacke sama xarit ba kooku moom dama naan sama xaritu bopp ndax dama faa dem
macha allah dama faa dem jàkkaarloog moom ne ko man de am naa chance. maag doyen ma ne ko man de am naa chance xam naa ni jàkkaarloo maag Serigne Bamba. jàkkaarloo maag Serigne Fallou waaye ma jàkkaarloog yow. man mel na ne tiim naa ñooña. ndax yow ku la tiim mooy tiim na Serigne Fallou. mooy Serigne Fallou te ku tiim Serigne Fallou mooy tiim na Serigne Bamba te ku tiim Serigne Bamba mooy tiim na yonent. wallaahi te ñooñu ku leen tiim daanaka tubaarkalla mu ñaanal nu. te ndekete dañuy topp nag ci télé bi. dañuy topp képp lu waay di def rek ci télé bi mi ngi lay seetaan. wallaahi ñu waxtaan fa lu yaatoo yaatu wax dëgg yàlla. muy koo xam ne daal dama koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. ndax daal woyef na te mën na ganit. ndax ba ñuy génn dem maag doyen. tubaarkalla am na nu mu def ak nun damaa génn ne doyen dañ dellu ci sëñ bi ba xam juumul. bëgg néeg ba ne ma déet juumul de nii da lay def te ba pare nag naan di ngeen maa bett. di ngeen maa bett tegal nu xar moo xam ne. xar mi tubaarkalla tànk mi rek ni mu lemmi bi ma téye ci tànk bi di ko xëcc. saxaar sa mu génn ca pokotaan ma man damaa mujj ne doyen nun lii de mérité wuñ ko lii moom mérité wuñ ko ba pare nag naan kenn dong bu mu naan benn bitéeru boisson tegal nu kenn ku ne siis yëpp la kenn ku ne naan te ubbeeku lekkagu leen ubbeeku la macha allah sama sang ba Chérif Chaay Aydara moom Cheikh Mahfou mu Cheikh Mohamed Fadal moom Cheikh Mahfou mu Cheikh na Cheikh Saad bu ñu ziar ko bu wér ñaanal ko gudd fa nag wér Chérif ba Aydara may xalifa kër ga moom it nu ñaanal ko Chérif Alwali Maane Ndiaye moom it nu ñaanal ko bu baax a baax daal wax daal ne kontaan nañu daal ci daje bi waaw kay ba ca kanam a kanam waaw kay moo tax oustaz démb ñëpp rafetlu déclaration wu xalifa bi ci dëkk beeg li mu wax nag bettul kenn wallaahi ay kàddoom bettul kenn alaaj Pap li réew maa ngi nii kilifa yaa ngi nii sunu kilifa diine yi imam Shafii dafa wax ni borom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam bu ñu nekkul waliyu yàlla amul waliyu in lam yakuni ulamaau aamilina awliya allahi mu ni fa laysa lillahi waliyu mu ni borom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam bu ñu nekkul waliyu yàlla amul waliyu alaaj Pap sunu réew mii réew la moo xam ni Cheikh Seydil Hadji Malick Cheikh al Khadim maam Bou Kounta limaamu Cheikhu Cereba Cheikh al Islam maam Khalifa maam Bou Kounta maam Ahmed Baro Ndiéguène maanaam mag ñu tedd maam Cheikh Omar Foutiyou mag ñi tedd ñi nga xam ne ñoo séq suñu réew te ñooñu boobu seen jamono nekk ñu woon ñaar benn lanu Cheikh al Hadji Abdou daan na wax ni boo nuyoo nit mu ne la murit nga wala tijaan nga ne roccil sa loxo xam ne seytaane dugg na kon réew la moo xam ni ay mag yu tedd ko dëkkee waaye réew mi nag sunu xalif généraux yi ñoo ŋànk diina ji waaw ñoom ñoo téye diina ji al ulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonantu yi te Seydina Muhammad dem na te 632 ca Jabal Rahma aljumaay Arafaam jooju daa yëg ci kaw xam nga lu mu wax dañuy balligu anni walaw aayatan na ngeen ma jotalal donte benn aaya la ca la wax ni borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonantu yi mission ba yàlla waxoon yonantu bi ni ko saay si bëgg a yàq l'islam boo jugul jàmmaarloo ak ñoom l'islam bi fay yaay woon nabiyu jaahidul kufaara wal munaafiqiina mais teewul Seydina Muhammad te gën lu yàlla bind teewul moo gën a baax ñëpp waaye day dem ba mu yàgg nag yonent bi daal di tàngal nag xam ne am na ñoo xam ne bu tàngalul ci ñoom problème l'islam bi am problème yenn saa yi kilifa tàngal ci ñi nga xam ne dañu bëgg a yàq l'islam yenn saa yi kilifa daal di indi nag daal di seddal yenn saa yi yonent bi ku bon a bon rey ay jullit dem ba mu yàgg ñëw sukk ci kanam dugg ci l'islam rasulay baal ko jéggal ko ak mbaaxam jéggal ko da daan jéggale moo tax yàlla ne ko li nga am li lépp li la ko may mooy da nga baax boo nekkoon di ko xat xol mbaa nga di ko gaaw a énervé wu kon li nga am lépp doo ko am fa bima rahmatin min allahi linta lahum kon nu ngi ndokkeel suñu xalif généraux yi sëriñ Babacar Ibn Alaaji Mansour nu ngi koy ndokkeel sëriñ Muntaxa Mbàkke nu ngi koy ndokkeel ñaanal ko yal na ko yàlla yokk dëgëral sëriñ Bassirou Abdoul Khadir kàddoom dafa rafet waaw kàddoom dafa ndax kilifa kat mën na la yónni te doo matale waaye moom boo waxee ñëpp bi moom muy sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye suñu kilifa yi ay sangu pire la ñu alaaj pa li leen seen maam bàyyil téye nañu ko bu baax a baax a baax amuñu lu ëpp diina ji amuñu lu ëpp Seydina Muhammad mais amuñu it lu ëpp njaboot gi sëriñ Cheikh Diagne si nee na ku ni Sénégal amul kilifa demal ba ci benn bàmmeelu kilifa nitu yàlla nga wax ko foofu ne ko Sénégal amul kilifa dootoo ko waxati moos wallaahi réew mi am na ay kilifa yu ko ŋànk alaaj Pape am nañ mbégte macha allah kon ñu ngi ñaanal suñu sang yooyu sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg téwéer ak njabootam yëpp datu bis bi ñuy jagleel Cheikhul Khadim quartier général bi loolu itam yoon la at bu jot ñu koy amal dinañu ko annoncé
fileeg suba ngeen mën a xam ban bis la ñëpp mën koo waaj nañu demee keroog Tiwaawan noonee la ñuy dugg ci ëttub Cheikhul Khadim daañu dem itam ci ëttub Seydina Limaamu yooyu yëpp nañ ko annoncé fileeg suba bu ko defee ngeen mën ko préparé ci télévision Futur Média ci loolu nag bëgg naa sunu gan gi màddaal ñu tuuti laataa ñuy àggali nuyoo yeeg reportage yi nga xam ne ni préparé nañu leen ko tey laataa ñuy recevoir Matar Ba ministre des sports Cheikh Anta Mbaye ñu ngi lay nuyu dama bëgg rek nga màddaal ñu tuuti ñu doog a àggali jotaay bi. wa innaka la'ala xuluqin azimin ku sopp Seydina Muhammad wa innaka la'ala xuluqin azimin wa innaka la'ala xuluqin azimin Seydina Muhammad borom jikko yu mag yaa ngoog borom jikko yu rafet yaa ngoog borom jikko yu tedd yaa ngoog ku koy tagg nag dangay barkeelu Yàlla ka njëkk a tagg ci alxuraan wa innaka la'ala xuluqin azimin ku la gën jikko la gën Yàlla taggewu ko Abdallah yay sa baay wala Amina mooy sa yaay wa innaka la'ala xuluqin azimin wa junabi al-muntaqa al-munir yunir qalba kulli mustanir ana soppay Sayyidina Muhammad Ahmaduna al-Mukhtar la yaba inda al-nasibi al-baraya ba Sayyidina Muhammad alayhi sallallahu bisalamin sarmada fil ali wal ashabi wa kulli hamida Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba julee ci moom benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon Yàlla julli ci yow téeméeri yoon boo jullee ci moom téeméeri yoon Yàlla julli ci yow junni yoon te ku Yàlla julli ci yow junni yoon sa yàpp yaram araamal na sawara ana ñi bëgg Seydina Muhammad man de maa ngi ci moom ba banu may jaale musawa sama jalewul kenn ma jal moom be yaasin jal kay jalle ma li ma ñam rek laa bëggoon ngeen ñam moo tax ma bëggoon mu màddaa rek moom la tubaab bi tuddee defe naa a cappella lii ba ma ko yëgee gis ni ñu bëri sax xamuñu ko ci laa ko ne laataa ngay def dara di nga ñu màddaal ci kanamu Oustaz Pape Hann bu ko defee suñu xarit yi xamanti kook moom kii nag mooy Cheikh Anta Mbaye ab ndaanaan la li mu mën nag ci kanam sax dina ko wone ci jotaay bi la nga xamee ni li ñuy boole defe naa bëri na lépp la ñuy waxtaane dañuy waxtaane ba waxtaane salon de coiffure ndax bu ca kanamee am na sujet bu am solo boo xamee ni Yacine préparé na ko mais en attendant dama bëggoon rek jéggalu tey nuyu monsieur le ministre Matar Ba ñu ngi lay nuyu di la ziar ndokkeel la gërëmati la ci disponibilité bi yow li nga ñu neexee mooy sa oyof barki démb da ngay julli ji juma ñu romb la côté ministère nga waaxu ànd ak sa gars yi gisoo ñu sax waaye ñun gis nañ la di ay actes yoo xamante ni yaa ngi koy def mu saf lool sénégalais yi ci oyof ñu ngi lay ziar gërëm la ci ni nga ñu nangulee tey quartier général bi monsieur le ministre. maa ngi lay fay Pape di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp di am mbégte ñëw ci sa émission bu mag bi nga xam Sénégal yëpp a koy seetaan. ak àdduna bi te ni ñu koy waxtaanee am solo. parce que tey am na ci dégluwante am na ci xam-xam génn ci. tey nag bu ñu nekkee ci weeru koor ñu ñëw fii dinañu baalu ñëpp ak. surtout les journalistes sportifs ak waa Sénégal yëpp. di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. li ci des nag bu ma ñëwee toog foofu ñu waxtaanee ko mais bëgg naa ci yow Pape Cheikh. parce que liggéey bu am solo ngay def. mais ma avertir la lekk amu fi tey de. waaw man nag xam nga pour song ma day métti parce que man boo ma songee ci tukulóor ma doon séeréer. nga song ci séeréer ma doon tukulóor. kon ngoo joojo maa joojo. voilà. jéem à tout à l'heure ñu ngi lay xaar ci plateau bi monsieur le ministre. à tout à l'heure merci encore ci disponibilité bi on a beaucoup de questions wax naa ko sànq ñu la bëgg a laaj tey jii ci quartier général bi Cheikhou ñu ngi lay nuyu itam jox nañ la sa wàccuwaay di la ziar bu baax Guèye. waaw maa ngi lay fay Pape Cheikh di nuyu ñi ci plateau bi yëpp. di nuyu nit ñi seetaan. di nuyu tamit waa complexe Sadia. waa complexe Sadia mooy sama benn yaay rek bu ibbi fii complexe Sadia lay nuyu.
ah waay d'accord foog yow rek am Sadia. déedéet man am naa man de sama soxna Sadia la tudd. am na ñeneen ñu am Sadia itam. ah yow am nga Sadia. déet sama benn yaay bu tudd waaw man am naa Sadia. di nuyu ñëpp di nuyu ñëpp di ni ma koy waxee rek di ñaan yàlla mi borom jàmm te lu mu jàmmal mu jàmm. yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin sànq wax naa ni dinañu waxtaanee salon de coiffure yi am na yu bëri yu fay xew ak Yacine gëstu bi nga xam ne gëstu na ko ci mais d'abord Alfie j'aimerais nga wax ñu loo ñuy toggal loo ñuy may tey xëdd. waaw Pape Cheikh nuyu naa la sama waa ji comme ni ma koy defee chaque jour nuyu ñi ci plateau bi et puis nuyu ñi ñuy seetaan Pape Cheikh ci kanam ak waa Beko yi nga xamante ni chaque jour dañuy ànd ak ñoom Pape dinañ ñëw ci seen promo bi nga xam ne moom la ñu jagleel seen clients yi ànd ci itam ak waa Sénico defar ay tacos dem ba Amérique latine xam nga dëkk la bu ma bëgg lool Pape Cheikh dem jëli fa ay tacos yoo xamante ni dina am viande hachée dina am poivron soble ak fromage ba am frite am tomate fraîche boo xamante ni lu neex la lu ñu mën a xëddee la et puis luy téye la parce que galette yi ñu koy defaree maanaam tortilla yi Mohamed xam naa bu ko sàlloo du xiif benn yoon mu nekk nag ay produits yoo xamante ni Pape mi ngi ñëw ci réew mi et puis gars yi di ko consommer bu nekk ay tortilla yoo xamante ni farine de blé lañ ko defaree mu nekk lu neex loo xamante ni un peu différent ci pain arabe naam façon yi forme yi ñoo nduroo mais goût yi bokkul benn yoon donc ci kanam dinañ defar ay tacos yu neex yoo xamante ni moom lañ lay jox nga xëddee ko Pape parce que rubrique bi yaa ko créé fii ci quartier général. voilà man de façon tortilla française lay lekk man dama lekk yeneen yow bu am pomme de terre bi ngay lekk mais bii waaw bii bokkul ba tey bii tacos la ngay togg yu neex Pape def ko ci biir daal di koy lëmas mu xaw a nduroog shawarma mais bokkuñu gu donc ci kanam buñ ko defaree rek jox la parce que jàllo nga sant luñ fi togg yaa koy lekk voilà jërë waaw mooy piis da nga fexe ba bu la yàkkalee jox ma sa wàll moo wooree day woor guddi boo paree nga jox ma ci Alfie nee naa fi loo fi togg man ak yow ñoo ko moom Bapullo parce que ba nga sant waaw ñu ngi lay fay taal. alors di nuyu ñi fi nekk ñëpp ci plateau bi di am mbégte nag bokk ak ñaari RFMien Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Cheikh Tidiane ça c'est l'homme des enjeux bu nekkee kon xamu leen ko mais aussi di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy team RFM Pape Cheikh ñi ngi seetaan émission bi di leen nuyu bu baax a baax mais avant ñuy xuusi la dañuy féliciter Mami Diop démb mu am lu am solo lu mu def ci prison des femmes pour Liberté 6 nekk ay actions yi nga xamante ni def na ko donc pour wane rek ne le groupe Futurs Médias mène à tout donc boo xësee ba liggéey fii mën na la ubbil buntu yu bari te puisque mu ngi ciy def wàllum ndimbal askan wi wàllum social donc dañ ko ciy féliciter bu baax a baax. voilà elle le mérite parce que jigéen ña fa nekk ñëpp a kontaan waaye RFM yooyu nga wax Awa Mbaye ren daf ñoo pont. waaw non Awa Mbaye. Awa Mbaye daf ñoo pont Awa Mbaye naata itam daf ñoo pont ñoom ñaar ñëpp waroon nañoo bokk ci quartier général bi ren. waaw léegi bu ma leen rombee sax du ma leen nuyu. c'est ça waaw li ko jagadi loo ñeneen ñi fi nekk ñu jag di yegg si. non mais Awa dina ñëw jagadi yaa ngi fii te xamoo ci dara. Awa jagadi googu moo jagadi ñi jagadi bàyyi leen ma jagadi ñun ñëpp dañoo jagadi te ñu ngi jag di ñëw fii. jagadi yi bokkul de. jagadi yëpp jagadi la. ndax xam nga docteur da koy tere toog bu yàgg. non lu leer laa la wax tey bu ñëwee boo gisee laaj ko. Awa Mbaye c'est vrai que ren moom daf ñu marqué mais bëggoon naa naata au moins nekk place am. non mais c'est en fait naata heure mi moom moo tax du mën a bokk quartier général parce que fajar lay def donc c'est un peu difficile pour elle de liggéey. benn jour par semaine te ñuy xëy. yow góor ak jigéen bokkuñu. yooyu benn la. c'est ça njaboot bi sew la. benn la te loolu moom moo tax. dañ la fàtte jéem. merci ci kanam ñu waxtaanee dëkkuwaay. waaw ak Dieynaba Seydou Ba. xam nga actualité bi diggante gën a kuur ak yooyu. ak dëbb bi waaw. dëbb bi waaw tey moom dañu wax ci dëbb bi. dëbb bi ak xëcc meuble yi boo dëkkee ci immeuble danañ ci waxtaanee ci kanam. sans grande compte. c'est ça c'est grave. mais daal actualité bi moom mooy dëbb bi. on va en parler dans quelques minutes mais en attendant ñu nuyu Yacine ñu ngi lay nuyu gërëm la yow itam ci teewaay bi ci quartier général bi defe naa dañuy tàmbali ak yow ci sujet bu am solo bi nga xam ne ni indi nga ko yaa ngi expliqué ni salon de coiffure yi bërëbu risque la surtout ci wàllu wér gu yaram. waaw Pape Cheikh balaa boobu ma nuyoo rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu di nuyu ñi ma fekk ci plateau bi mais aussi di nuyu kilifa diine ak aada yi nga xam ne yëpp ñoo ngi teewlu émission bi ak mbokk téléspectateur u TFM yëpp Pape Cheikh comme ni ma ko waxee sujet bi ma indi tey sécurité la donc dañ ne les salons de coiffure un milieu à risque effectivement ndekete ci biir salon de coiffure yi activités yi ñuy mëne soit mën nañ ci am ay accident mortel
mais aussi ay maladies professionnelles et de plus en plus ñu bëri ñoo ngi bàyyi métier bi ndax maladie yi nga xam ne ñoo ngi koy jëlee ci salon de coiffure à travers activités yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci salon de coiffure bi parce que dañuy utiliser ay produits chimiques di ko inhaler sans masque endroit bi niñ koy configurer souvent c'est pas conforme ci norme yi nga xam ne mooy les normes de sécurité donc am na sax élément buñ ci préparé su fekkente ne pare na mën nañ ko seetaani avec ta permission dem seetaani ko ñëw commenter ko sur le plateau. Ndeye Coumba Bouwaro 26 ans coiffeuse man na métier bi yàgg naa kaa def depuis bi ma nekkee xale laa commencé woon di létt nànk-nànk mais depuis ma ci concentré wu bu baax am na léegi 4 ans. Cheikh Omar Kandem Teguia maa ngi am ñaar fukki at ak juróom-benn. di nekk ci salon de coiffure Télis coiffure. Rama Diédhiou nekk coiffeuse coiffure bi nag yàgg naa si depuis 2005 ba tey. liggéeyub coiffeur di ab liggéey comme yeneen liggéey. waaye itam dafa am ay risques yoo xamante ni dafa laxasu ci bile liggéey ba ci njëkk bokk na ci li nga xam ne moom moo di produit yi ñuy noyyi taxaw bu yàgg bi nga xam ne ñun ñi ngay liggéey ñu ngi koy taxaw loolee nag di ñu jural ay douleur ci suñuy ay yax teg ci itam di ñu yokk li nga xam ne moom moo di stress maanaam dañuy xalaat lu bari. des fois da ngay taxaw 2 heures de temps wala 3 heures de temps. léegi nag damay faral di yëg ay wet yu metti depuis mu commencé métier bi daal loolu sonal na ma aussi damay faral di miir des fois ndax bopp yi may tiim lu bëri damay faral di miir. taxaw bu yàgg bi après daf lay jox ay mettitu ndigg waaw ay mal de dos ak loos ak loxo beeg yooyu parce que mooy exercer métier bi. ñuy def teinture dañuy def brushing shampoing di utiliser ay produits yi ngay mélanger des fois ngay mélanger ay produits yoo xamante ne produits oxydants la. te des fois xam nga rek doo takk masque loolu lépp après mën na la indi ay conséquences. karaw bi ngay respirer parce que nit ku nekk xamuloo fu mu jógee ak lu mu indaale ak ban feebar indaale waaw loolu yëpp mu ngi ci biir quoi. nga dem ba guddi nga tëdd di sëqat ak yooyu ay soj ak yenn feebar on sait jamais parce que karaw moom bu nekkee ci biir ay poumon baaxul lépp lu nekk ci biir yaram rek moom c'est indésirable le corps étranger. puso yi moom du ma ko maîtriser parce que tout le temps dama ciy am ay kii des fois bu may nas puso lu bëri dama ciy faral di gaañu moom. dama ci sentir infection damay sëqat parce que produit yi may mélanger en plus tamit brushing bi ngay def chaleur bi génn ci bopp nit ñi tamit bi nga xamante ne mooy génn ci bopp nit ki day ñëwaat duggaat ci yow te sans bu fekkee takkoo masque loolu lépp ay risque la. beneen bi ci topp moom moo di produit yi nga xam ne dañ koy jàmb ci suñu ay loxo naam sax nag des fois ñu daal di fagaru waaye itam teewul li nga xam ne da koy def te mu di ngaañ dañuy daal. su ma doon plaidoyer le plan de la sécurité mooy ñu defaral ñu électricité yi bu baax seen mise en place yeeg seen poteau yeeg yooyu daal mu am installation yu baax quoi yoo xam ne leer na nit ki dina liggéey ak xel bu dal quoi parce que ay courant yuy laalante ay fil yuy laalante dëkk bi yëpp da ngay reeb a tas mooy loolu quoi te ñëpp gis nañ ko fi lakk yeeg yooyu. suñu sañoon ñun coiffeuse yi war nañu defal benn formation boo xamante ne dinañ mën a gën a aar suñu bopp quoi ba yenn produits yi ak yenn risques yi ñu moytu ko tamit. lii lee ñu fi jot a fësal di ay phénomène mu mel ni du hasard ñàkk xarañte gi nga xam ne rek ñenn ci ay doomu aadama yi nag ñu ngi koy ñàkk xarañ tey liggéey bi la liggéey loolee nag mën a jur ay accident de travail yu bari études yi nga xam ne jot nañ koo fësal fee ci réew mu France moom moo di am na ñu bëri ñoo xamante ni bàyyi nañ bi la liggéey ngir rek yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi koy jural doomu aadama yi waaye itam gàllankoor bi nga xam ne mën na la cee topp ci sa giiru dund. dëgg la de diggante gaz ak afro rek lu ne xaj na ci waxatuma la ak puso grab. waaw Pape Cheikh sécurité dafa nekk lu am solo. malheureusement ñun ci suñu dëkk yi fi ñu toll. à l'heure actuelle xam nga secteur informel mooy doxal dëkk bi. malheureusement organiser guñ ko niñ ko war a organiser. te moo ngi jur ay loxoonge yu doy waar. donc soo gisee ni ñu defee reportage bi. diagnostic bi dinañ indi peut-être semaine prochaine incha allah un médecin du travail sax mu wax ci. pour les solutions à proposer. et les mesures de prévention mais soo gisee liggéeykat yi ci seen bopp ñoom ñoo defal seen bopp li nga xam ne mooy diagnostic bi. soo gisee ñu ne ki njëkk a wax dafa ne moom taxawaay bu yàgg bi malgré que xale la 26 ans la am. moo ngi ko jural te demagul fenn li nga xam ne mooy ay problème lombaire maanaam digg gannaaw gi ak ndigg bi waaw te loolu su dee jigéen soo demee ba sëy nga war a jur mën na la indil ay problème ci sa wàllum li nga xam ne mooy sa liggéey ak sa avenir u liggéey taxawaay bu yàgg bi dañ koy tere te souvent ñii liggéey salon mën nañu sol ay dàll yi
nga xam ne aussi c'est pas adapté surtout période de fête yi c'est des périodes de rush mais aussi di leen remercier parce que gérante salon bi c'est pas facile nga toog ci télé wax sa métit moom daanaka sur une semaine léegi 2 jours la ci liggéey wala 3 jours parce que day jaabante di def ay analyse dégg naa bopp yëpp yamuñu te waaw bu ne la ñuy gis am na ñu jëlee dof ci létt waaw dëgg la létt ba dof dëgg la kii wax na ko sax nee na su tiimee bopp sax parfois day miir am nañu seen i bët yàqu ndax létt yi ndax létt sama rakk da daan datt bàyyi daan datt rek bàyyi dëgg la loolu mais c'est vrai hein mais Pape bopp yee bokkul billaahi bopp loolu rek man waxuma sax sécurité tubaab yeeg yooyu de au plus profond des choses baax na. yow da ngay wax xam naa si wàllu gëm-gëm xam naa Maya si va après dina ko indi. nit létt na ba taay. xaaj bopp gis te musiba. subhanallah dëgg la xaaj rek. xaaj rek gis ci bayal. teg koñ. teg rabo ba gëmu leen ma. ni woy rabooy. billaahi wallaahi billaahi nit létt na bopp taay xaaj bopp fekk ci musiba. dëgg la. lu ko nekk ko war a def. moo tax ci gëm-gëm par exemple ñii létt dañ lay wax weexalal defaral lii loolu c'est un autre aspect mais li ngay wax am na solo sécurité bi et puis j'aimerais savoir ndax ñiy toog parce que am na jigéen yoo xam dañuy xëy rek dem toog ci salon grand place lañ ko jàppee est-ce que ñoom même risque yi nit yi liggéey ak produits chimiques yi. Pape c'est beaucoup plus sérieux que ça. parce que dafa créer à l'heure actuelle des problèmes de santé publique. Organisation internationale du travail études yi mu mujjee def. dafa ne 337 millions de personnes ñoo ngi dee chaque année ci accident du travail wala maladie professionnelle moo leen koy yóbbee ñu ne 4% PIB international bi tamit moo ngi yàqu ci li nga xamante ne mooy maladie professionnelle wala accident de travail li si gën a graaw Pape Cheikh mooy day créer à la limite su demee ba dépasser asthme professionnel bi produit yooyu ñuy nooyi day indi li nga xam ne mën na indi cancer u poumon mën na indi yeneen xeetu cancer te dafa nekk milieu boo xamante ne bi li ci gën a graaw mooy le problème de compétence xam nga Sénégal da ngay toog rek di léttantu ba mu neex la nga jóg ne da ngay ubbi sa salon donc soo gisee ci reportage sax am na benn moment xale bu jigéen moom li muy jam li ko puso di jam dafa bëri parce que su fekkente ne liggéey yi dañ ko teg ci norme am na norme yu ñuy wax comme OHAS 2018 léegi ISO 45001 moo ko remplacé norme boobu c'est relative ci lépp loo xamante ne rek ci santé ak sécurité liggéeykat bi la donc malheureusement nag peut-être yenn entreprise fii ci Sénégal ñooy utiliser normes yooyu mais suñu artisan yi nga xam ne daanaka ñoo yor économie réew mi amaguñu formation ak accompagnement yi nga tax ne bis bu ñu bëggee rek ubbi métier yu mel noonu état bi war na la il y a des normes qu'il faut respecter et là rôle état dafay ñëw après dafay ñëw dans le sens de l'accompagnement de la sensibilisation parce que li ñuy jur ci réew mi bëri na mais aussi xale bu ndaw demagoo fenn nga amee yenn maladie yi ba mënatoo dimbali sa waa kër loolu tamit li ma waxoon rek sécurité ak environnement lu am solo la si réew parce que bis bu jéeyee amee rek léppay dellu gannaaw c'est juste man pour dëggal li mu wax dama ciy joxe ñetti mbir dañuy dem jël soufre jël gaz bi ñuy baxalee mango bi broyer ko lay ko ba mu nekk pëndax ñu defal peñe mu liis dëgg la gaz toxique boobu ñu defal la ko sa bopp même pas 1 minute sa bopp bi sa karaw liis ñu bàyyi leen ñu koy jaayee nu mu leen neexee dëgg la ku fubal ñaari fan bu ministre bi ñëwee na ci wax fàkk sa bayal jënd sa ñaari bal dajale gone ya ca koñ ba cotiser la loon junni xale damm fa wala rëq nga boot ko indil ko papaam xamuñu ñuy entraîner xale yi ku ci am 1 million dem jënd sa matérielu biceps sa ay matérielu salle ubbi sa salle 400 salle 700 xamoo nu ñuy yëkkate Sénégal li fi nekk. oui ba tey norme yooyu dañuy ñëwaat yi Yacine wax des normes qu'il faut respecter. rëkkuñu ndiggu gaa yi. pour à ce que ñi koy ubbi. dem fañ ca ñañ ko jàngi ko ñu jox leen lijaasa bi wala jox leen autorisation. mais ku nekk da ngay ubbi nu mu la neexee ak fu mu la neexee ñu bàyyi la ngay doxal sa commerce. c'est que exemple bi may joxe rek salon de coiffure ku ne day ne salon de coiffure nga jékki-jékki jey na ba nga jël ne man dama bëgg a def li ñuy wax pédicure manucure alors que ça n'a rien à voir ñaari activité yu bokkul la te fépp foo xam ne dañ fay defaree ay we lu mel ne onglerie dafa war a am li ñuy wax plan de développement maanaam tey soo ubbee sa salon dem ba ne man dama ci bëgg a yokk onglerie da nga war a yokk salon bi ba pare am na lu ñuy wax hôte
dafa léegi de plus en plus en Europe dañ koy obligé parce que mooy benn voilà da koy aspirer benn bouton ngay bës la soo ñëwee ci suuf fa ngay mélanger produit toxique bi mu génn. au village sax suñu amuloon moyen boobu médecin du travail jot naa waxtaan ak ñoom. ñu ne rien que la formation dina tax tey sooy mélanger des produits chimiques di nga mën a génn à l'air libre wala ngay aérer xam njëriñ bi mu mën a jur. donc introduction la woon. si li nga xam ne mooy les salons de coiffure un milieu à risque. dinañ ci ñëw semaine prochaine pour les moyens de prévention avec des experts à l'appui ngir rek lépp lu jëm ci sécurité mën a am taxawaay ci dëkk bi incha allah. bala nu ko clôturer xam nga tamit dafa am loo xam ne tamit foog nu kii waral waxtaan la rek. xam nga coiffure bi maanaam muy ci ku góor kay wat di ku ci ku jigéen gi xam nga ñoom am na risque xëy na toxique bi ngay wax ak yooyu mais même kay watu sax am na risque. oui. ndax kay watu waxuma sax ci ay daggi lañ sa teg ay kii ak yooyu ndax nag nit ki boo dee watu. war ngaa xam fa ngay watoo bu baax a baax. nit ki boo dee watu ji. war ngaa xam ka lay wat. yow kay maag yow ñu ngi ci yu xóot. ñu ngi ci yu xóot yi. très bien ndax nag xam nga mën naa ni oustaz Pape très bien oustaz Pape An mii mën naa xam ni kat. Mohamed Ndiaye mii koy wat ma soxla karawam. dem ca Mohamed Ndiaye mii génne takk ko xaalis tuuf ko ne ko karawu Pape An mii laa bëgg. waaw boobu c'est un autre niveau. xam nga waaw moo tax man daal dama naan rek. maanaam ku ciy watu teet na nga xool fi ngay watoo te nga xamit ki lay wat. Kasper Zak rek sànq mu ngi wax loolu lu jëm ci affaire xooyeeg ñoom seen yooyu c'est très africain mais lu garaaw la lu jar a bàyyi xel en tout cas donc bu ñu ñëwaatee ci médecine du travail ak yenn ci règlement yi daañu ñëw ci gëm-gëm ak Marianne par rapport ak exactement mais dinañ wax y a ce qu'on appelle des équipements de protection individuelle ak équipement yoo xamante ne c'est des équipements de sécurité pour milieu bi ak ni ñu ko war a configurer ñoom loolu mooy seen rôle ñoo ngi ci dëkk bi mais malheureusement ils sont souvent dans le milieu uniquement professionnel et pas artisan di remercier salon Black and White pour la disponibilité ak salon Télis ak Cheikh Diop bi nga xam ne moom a jàppale ci reportage bi ak aussi monteur bi Ibro ak Black. très bien Oustaz ñàkk sa bopp dafa baax ci fànn yëpp ci jaamu yàlla la bokk. waaw nit day protéger boppam. protection dafa baax Mamadou Mohamed Ndiaye protection. waaw da ngay sange sa bopp. protection mooy aar sa bopp. sol gaa yàlla bay sa tool. yàlla du xëy bañ a dox ak tànku neen di sol ay kawas yooyu dafa baax. nit dafay sangewu di muslu baax di ñaan rasul ay gëndu yàlla bind yàlla da ko seetaan ñu liggéey ko waaw liggéey nañ ko fale xeeg naa si beeroo ci liggéey yëpp liggéey kon am na liggéey am na te Seydina Muhammad du yàlla bind mooma mais yàllaa ngi jàngale foofu ni nit warul bàyyi boppam toog di seetaan yàlla seetaan nañu liggéey ko liggéey bi jàpp yonent bi men adduna bi lañ ko yan bopp bi mënatul lekk mënatul naan yaram bi tàng jër waaw te liggéey ba ay puso lañ ko def ay puso jam-jam mais bi yàlla xoolee nag xam ni waa ji sonn na nag te la ko yàlla tegtal fa ñu def liggéey ba falax ak naas yi ca la keroog la wàcc dégg naa falax ak naas yi baax na ci fétiche de baax na ci fétiche ba pare baax na ci feebar it nag kuy feebar bu bëgg sa feebar di wàññeeku nga jël ndox jàng Fatiha falax ak naas salatu ala nabi di ko ci tëf di ko naan sa feebar day wàññeeku mais du yokk al muawizataani dawaa'un li kulli daa'in rasulullah yi nee na falax ak naas yi médicament la pour toutes les maladies kon nit dafay sangewu di aar boppam di aar di sangu waaw di sangu di dem ci sëriñ bi mu defaral la muslaay ngay sangu waaw mag ñi daan nañ wax ni am na loo xam kenn du ko xeeb mais nee nañu falaxeek naa si xam nga jàpp partition foo toll rek dafa am saar boo war a tari mais gauche bi say morom du la raw loo yootu jot ko bopp bi di nga bi jaaw yëpp kanam gi yëpp foo toll mais tànk yi boo fa tolloo tànk ndeyjoor bi wala bi falax yi tànk càmmoñ fa xolaa bi naas kenn du la liggéey booy jàpp kenn du la liggéey ba jàpp ci xeet yooyu la rek waaw mais ñambaas ci ayatul kursi moom mi ngi noonu moom na bazoka ñi dañ koy wax de waaw yëpp ay fetal yu ndaw jànguma nag mais dégg naa bazoka baa dëgg la sax waaw dëgg la jànguma nag mais dégg naa ñu wax ko mais li nga wax moo am wala li jaxaaw suuf la ñu dëkk nag alaaj Pape aar gi ñu ne bàyyi ñu yaram ay kursi gi bazoka la yaram kenn du ko sàgg bazoka baa ngi Pape xanaa xamoo léeg-léeg nga ñu ni moteur ñu ni saatun ñu ni action doo mën a wax ngay gis ay kii dëgg la de ay ferñeent bañ ma jëlee yow Oustaz Papan dama dégg ba ma tàmbalee ci Fatiha bi nu ne maanaam am na nu boo ko defee maanaam boo ko tëflee ci oto ba dootul daw
mais loolu yëpp am. yëpp am. waaw bazoka loolu yëpp am lay wax rek yam ca. kon siiw mooy bazoka bi. yow nga may tàmbali. jóge naa 2S ñu jël ma RTS. ma nuyoo rek ne bienvenue sur 2S TV. ñaari weer laa fa def bàyyi xanaa neex na bazoka bi dag mooy kur siiw bi. pax mais dëgg la. kur siiw laa fi dugg see fi. waaw waaw. mais ayatul kursi dafa doy waar. dafa doy waar dafa xanaa man yenn saay moom doy na waar. coow li bëri kenn mënul wax lépp. RTS def direct ma gis maa ngi nuyu waa 2S TV ñu ne ma du fii de. mais am na nag yu wolof yi joxe wolof yi. comme mag man dégg benn mag nee na ma maanaam xam nga xer wi daru ci sàkket. xer wi daru ci sàkket. maanaam boo fekkee xer wa fa mu sampe nga sempi xer wi. maanaam pax ma mu def. nga sotti ci ndox. guux ci ñett yoon nit du la def mukk lu la dal. dëgg la. am na. mais affaire yaa ngi fi de. yooyu am na. am na rek lay wax. kenn du la dugal. non yooyu am. loo ko mun la am na. waaw léegi ñi am dëkkandoo ñu leen di tooñ di dëbb ak yooyu noonu est-ce que amul saar bu ñu mën a téye seeni loxo guddi gi. dañuy dëbb. di lakkal nit ñi jey na ba gëstu nga ci. lakkal nañu nit ñi di diri ay siis. di déranger nit ñi pour ñu bañ a noppalu daal. waaw te peut-être déranger bu ndul tay la certainement. envoyé sa xaj baaxul loolu baaxul. yàpp bu ñu posone ñu rey sa xaj. sama doom ja doy na ca ba sonn dem ba ñu rey. xaj bi lañ moom. ndax xaj ba sayul. moom daal alaaj Pape. mais justement mais Pape parce que amul droit am xaj boo amee ay dëkkandoo. ay yow sama doom jee xaju salon bee yaru bay bëgg a dee ah bu guddee bu gisee yu traversé du ko mbaw aar ñu yeewu ñu envoyé ko yàpp daa bëgg yàpp maa xalla ndeysaan anam gaañu na ah dafa gaañ mu waay yow gaañuwul rek yam ca daa faatu faatu bu metti la faatu oustaz metti na de dëkkandoo yi léeg-léeg ñu teg la loraange ko xam Cheikh Pape da nga ma baal rek de xoola daa am benn waay nee na ma maanaam mag ak rakk la mag ak rakk mais mag gi oustaz Pape Hann mag gi day siis rakk ji maanaam ci fi muy nampee ci yaay da koy siis maanaam da koy siis la non mais lii waxtaanu kër la xoolal mu bàyyi ba guddi nee na mu jël posan laal ca benn ba bi ñu xëyee suba papa ji génnaat oustaz loolu bu ko teewee bon Dieyna Ba vas-y alors yoon nekk ak dëkkandoo vas-y Dieyna Ba. merci Pape Cheikh en tout cas li thérapie la loo stressé donc ba cette année carte générale di nga mën a bàyyeeku donc vraiment macha allah comme li nga wax ci ak dëkkandoo nee naa dëkkin dafa am ay règlement yu nga xamante ni kenn mënu koo rek daal di wàcc donc moo tax dañuy seetaan élément bi ak Ngoudy Ndiaye moom ma nga ca Sablux service am yenn tegtal bu ñu jox par rapport ak lu ñuy tere bu nit yi dëkkee en communauté. nga bokk ak nit benn immeuble ngay def loo xam ne tey mën na jur àqu dëkkandoo parce que comme li ñuy wax Sénégal àqu dëkkandoo xaw na waa dafa voilà lu jar a moytu la parce que mënoo dëkk ci kër tey ñi nekk ci suuf yow nga nekk ci kaw ay xaaju guddi nga bëgg di dëbb mënoo dëkk ci kër tey nga am xew xëy suba tànt buntu kër gi baare foofu te waxoo sa dëkkandoo yi am naa xew tey soo leen ko waxee sax mën na nekk tey sa kër fekkee dem nga ba déborder ñoom mën nañ la ubbil seen kër mënoo dëkk ci kër tamit nga yore xaj nga bëgg jël sa xaj muy nekk foo xam ne yéen a ko bokk parce que partie commune ku ni immeuble danaan partie commune tey su doon da nga dëkk sa kër yow rek villa lu la neex nga def mais léegi Dakar xat na xat boo xam ne ñu bari dañuy dëkk en immeuble donc sooy dëkk en immeuble c'est que vous vivez en communauté soo leen di vivre en communauté il faut que ngeen juboo te juboo weesuwul nga respecté ñi nga dëkkal te respecté ñi nga dëkkal mooy tey looy mënti def loo xam ne leer na la mën na la ñoom am gàllankoor si ñoom nga ñëw wax leen ko duñ la ko tere mais nga yëgal leen sax loolu neex na même su dee da nga nar xew ba 3 heures du matin duñu mus ñëw ne la arrêté parce que yëgal nga leen ko xam nañ ni du luy am chaque jour mais tey war na di boyal ñëw ba ci diggu immeuble bi ngay boyal wala toog sa kaw balcon xaaju guddi di lakk li ngay lakk mi ngi saxaar su saxaar yi su duggee sa kër dina wàcc ci kër jaamu te xamoo ñooñu asthmatique nañ wala yooyu dañuy jël la peine jox leen règlement intérieur ba pare dañ koy jëlaat taf ko ci immeuble bi soo duggee moom ngay ñëkk a gis xam nga guddi gi su lépp ne selaw soo xëccee benn chaise day riir si suuf te ki fa dëkkoon mag la woon donc
tout le temps dañ doon wax donc dafa demoon ba ni day porter plainte li ñu def mooy après dañu wax carrément kooku ni que mën na dem plus loin que ça lépp day am waxtu boo xam ne da ngay war xam ni que nit ki dafa sonn parce que nit ku liggéey ba wàcc ngoon gi c'est que bëgg na toog dallu noppaliku mais da ngay gis ñoo xam ne effectivement dañuy def ay travaux du ñu jéem xalaat loolu ñoom li ñuy xalaat mooy 18h laay wàcc 18h laay woo maçon bi ma war daajal 18h maçon ba nekk di daaj ba xaaju guddi alors que warul. week-end yi aussi nit ki week-end la am mën nga tey sooy tabax nga profiter semaine mu leer na ne ni jànq yi xëy na ñoo fay nekk jànq yi ñoom dañuy liggéey tamit donc bruit bi mënu leen déranger mais tey soo bëggee nekk ba week-end te mu leer na ne ñi nekk ci kër gi fa la ñuy nekk nga bëgg ñëw di daaj day xaw compliqué te dañuy faral di am ay plaintes yu mel noonu tout ce qui est travaux moo tax ñun dañuy préférer ñi suñu ay locataires suñu amee travaux ñu dénk ñu ko ñun ñu def ñun am nañu ay horaire de travail te horaire de bureau la donc c'est sûr que duñu wàcc 18h di ànd ak technicien di dem defi ay travaux dëkk mbooloo yombul moo tax ku nekk da nga war di sóoraale sa morom di xool li nga xam ni war la te àq la boo xam ni dañ koy wax partout àqu dëkkandoo dafa fort te dëkkandoo ñooy première famille parce que tey su dara amee sa kër muy lakk muy nit ku dee ñoom ngay njëkk a gis c'est-à-dire lu mënti xew sa muy bànneex muy naqar ñoom ngay gis li ma lay wax tey soo waree xew bu neex sax ñoom amaana wax nga soo leen ko yëgalee tey sa kër su naree dem ba fees ñu ni la say gan nañ ñëw fanaan ci biir kër gi kon xam nga mooy dëkkandoo mbokk la donc ku am nag sa mbokk xam nga doo def loo xam ni tey mën na ko kii te lépp te waxtaan si la lépp xaj. voilà mu ngoog donc dafa am loo xam ne tubaab doo ko tuddee sax égoïsme. waru la dal ba ngay fàtte sa ay dëkkandoo xool li la arrangé ba di lor ay nit yi nga taxal. mooy li xel nangu ak li xel nanguwul. ndaxte yaakaar naa ne bu nekkee yaa ngi dëkk ak ay nit am na yenn yoo xamante ni waroo ko def. waroo ci sax xalaat ba di ci yàgg dégg nga li mu wax yow nga dëkk ak ay nit. tooñ du gàllaaj ñàkk tooñ doy na gàllaaj. gis nga parce que bu ñu gisee kenn kuy boyal par exemple ci ay parties yi nga xamante ni partie commune la mu takkal foofu fumée beeg yi ni mel voilà ci escalier yooyu dafa fekk loo xamante ni dañ koy tere ci ay dëkkuwaay nit boo waree barbecue par exemple nga defee ko par exemple ci sa terrasse saxaar bi di jollee fu nekk yooyu aussi dañ koy tere ci règlement intérieur bi tënk kon dëkkin wi waaye aussi liggéey bi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy def travaux soxna si wax na ko ci biir élément bi bu nekkee da nga am ay travaux yooyu def bu 18h xësee ba jot da nga koy arrêté maanaam bu 18h xësee ba jot nit yi commencé wàcc da ngay arrêté say travaux foofu daaj amatoo fa droit def ko loolu moo nekk ci biir règlement intérieur bi régir kon lii di dëkkuwaay yi mais aussi week-end parce que xam nga ne nit bu liggéey yenn saa yi week-end nga am samedi ak dimanche pour nga mën a noppalu nekk ak njaboot gi mais bu nekkee yaa ngi dégg tuy ci bérébu dëkkuwaay bi loolu aussi du neex te loolu àq la yi nga xamante ni mi ngi am ci dëkkuwaay yi dégg nga ko wax nañ ko sànq mbirum xaj boo amee xaj bi aussi ci yenn immeuble yi duñ ko nangu parce que mbow bi dina bari xaj bi ndax dressé nañ ko dressé wuñu ko dina am ay jafe-jafe yi nga xamante ni dina ko mën a dina ko mën a indi mais lu ñu gën a seetlu ci àqu dëkkandoo yi ci immeuble yi ak ci kër yu jege yi Pape Cheikh moom mooy dëbb bi ndaxte gis nañ fan ni benn vidéo bi nga xamante ni mi ngi circulé benn waaye bi nga xamante ni mi ngi mer parce que dafa dégg kon dëkkandoo bi di dëbb yu métti donc loolu pour wane rek ne que ñu bëri ñu koy dund te bañ ci dund waxtaan at fi sax mi ngi mënoon wax pourquoi nit yi duñu utiliser mixeur parce que je pense que ne que jamono toll na fi nga xamante ni dëkk toll na fi nga xamante ni ku nekk mënoo am sa kër individuel nit yi il faut ñu dëkk en communauté il faut ñu dëkk en hauteur donc il faut ñu respecter yenn règles yi nga xamante ni moom mooy régir dëkkandoo en communauté boobu di dëkkandoo en immeuble ñu ciy bàyyi xel ñu wàcc xool bu baax li règlement intérieur bi tere ak li nga xamante ni moom la nangu ci mbirum dëkkandoo yaakaar naa bu ñu ko defee yenn jafe-jafe yu bari dinañ ko mën a parce que néeg bi ci biir kër gi sax am na règlement bu ñu war a respecter par rapport ak bruit bi waaw mais xam nga loolu dañuy wax il faut ñu insonoriser yenn partie kër gi bu su mel ni par exemple chambre des parents warul nekk ci fu ne ci kër gi parce que dañ doon seetlu amoon na ay jamono yu yàgg néegu parents yi daawul am salle de bain mais léegi kenn xalaatul def chambre des parents boo xamante ni du am salle de bain intérieur donc loolu ay modification yi nga xamante ni dafay daal di méngoo ak jamono bu ñu waxee aussi chambre des parents waroo ko def fu nekk ci biir kër gi warul jege par exemple foo xamante ni maanaam partie commune yi nga xamante ni ñëpp foofu la ñuy toog moo tax léegi boo seetloo tabax yi ñu si gën a bari chambre parents yi léegi dañu koy yéegal ca kaw
def ko premier étage xaw ko soril kon néegu gone yi léegi ci suuf ñu def fa waañ ba ak salon ba comme ça ku fa ñëw fa ngay yegg wala def fa benn néeg bi nga xamante ni néegu gan lay doon donc de plus en plus nit ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax mais insonorisation bu ñu bëgg am ci tabax yi Sénégal yegguñu niveau boobu mais ñu ngi ciy def quand même ay jéego pour mën a rek mën a moytandiku lépp lu jëm ci wàllu bruit yi nga xamante ni moom mooy génn soit ci néeg wala moom mooy génn ci jóge ci biti di yegg si ci biir kër gi. voilà et c'est valable pour ñun ñëpp. pour ñun Pape Cheikh man lu ma bëggoon a rajouter rek mooy que jamono dafay dox. te boo gisee ñun ni ñu doon dund sunu maam yi ni ñu doon dundee avant ak léegi ni ñuy dundee nit ñi dañu war a évoluer donc évolution bi du dara lu dul gis nañu léegi technologie bi ni muy doxee ku ne bëgg nga écran plat bu mag ci sa kër ku ne bëgg nga iPhone yi bu ju génn donc pourquoi pas ñu adopter mixeur yi nga xamante ni léegi da ngay romb ci mbedd mi sax nit ñi di ko jënd non parce que tamit Pape mënuñu roy ne attends mënuñu roy tamit demal nga togg mënuñu roy technologie bëgg salon yu baax bëgg ay salon yu moderne sama xarit nga nag sama xarit nga mais je ne suis pas d'accord nga ñu nañu synchroniser ak RTS lan la ni bëgg néewal loo xamante ni jey na ba tey bu ma doon dëbb saa neer jóge carte générale wàcc pour ñun tey ma war a nokk si 9 heures dina ko déranger parce que tamit yor ñaar téeméeri est-ce que ñëpp am moyen yooyu mais nit am na moyen dugal crédit 25000 nit am na moyen jënd écran plat nga ne amoo peut-être yéen waa Dakar am na ñu mu amul bu jënd écran plat waxuma sax waa Dakar mais je pense que jël appartement 400000 di ko fay war nga mën a jël 20000 wala 25000 jënd mixeur pour mën a wàññi ce n'est pas évident je ne suis pas d'accord waaw vraiment yooyu loolu moom am nga ko am nga sa iPhone am nga sa mixeur am na kii am na ñoo xam ne amuñu loolu non loolu moom nga baalal ma sama xarit yow xoolal du ñëpp ko am te sax dafa am loo xam ni waa dëgg la dafa am loo xam ni ñun bañ ko bàyyee sax ba léegi ci la méttitu biir yeeg yooyu bëri mais ñiy dëbb waruñu dëbb am na nuñ ko mën a defee mais li ngay dëbb ci kuur di ko lekk ci gën di ko lekk ba nga xam ni est-ce que loolu rek la mën a servir am na nu muy def sa yaram ñoom maam daan lekk ci lekkat yi am laax dafa am lu mu doon def waaw lu nekk dafa am lu muy servir nit ki et puis moyen la foofu sax sori na mais moyen Alfi moyen jamono dafa metti de waaw moyen dafa metti yow mën nga ko jënd yow Alfi mën nga ko jënd attention de mais Assa mana fa mu toll kii tollu fa de am na du ñëpp a yam de adduna bi dafa kii de jógal nga dem nga togg xëdd bi nga bàyyi ñu. bu jëlee catégorie ñu ci appartement yi. ku mën a fay appartement 600000 sa kër war na mën a am mix. waaw d'accord waaw d'accord wax nga de waaw léegi jógal nga dem nga togg xëdd bi gaaw daf mu ngi bëgg a guddi merci Dieynaba intéressant en tout cas très rapidement waaw ci ferme. les gens ne sont pas obligés d'avoir un mixeur. mais dëbb bi boo dëkkee sa kër yow kese amul problème mais boo dëkkee ak ay nit dafa am heure boo xamante ne waroo ko rek daal di dëbb. voilà oustaz axu dëkkandoo moom ci boo yëg ak ci boo yëgul benn tooñ baaxu ci dagamul waaw waaye ci sama waaji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na dëkkandoo bu daan jël mbalit di ko tuur ci buntu këram soxnaa mi bëgg a wax mu ne bu kenn wax de nañ jël tuur yi nañu toog ñetti fan gisul mbalit mi waaw ana ki dem tuur mbalit mi ñun ko daa feebar mu dem seeti ko wallaahi ñëw waa ji siggi xool ko jëhut la njool màkk ne ko mbalit ma laa gisul ñetti fan ñun ma da ngaa tawat ma ñëw pour seet si la te naqaral ko am na dëkkandoo yoo xam ne dañ lay naqaral am na dëkkandoo yoo xam ne dañ lay wut am na dëkkandoo yoo xam ne dañu soxor dañu iñaan dañu soxor am na dëkkandoo yoo xam ni dañu soxor am na ñoo xam ne dañu iñaan am na ñoo xam ne dañ lay wut am na ñoo xam mënoo wax a wax ba nu bëgg la waaye yonent bi daan na wax ne Jibril daawul deñ di ma naan ma yàlla ne naa fonk dëkkandoo ba ma yaakaar ni su ma deewee sama dëkkandoo mooy doon waaw dëgg la wallaahi olof daa wax dëkkandoo jàmm moo ci jàmm ca gën ndax bu problème amee say dëkkandoo ngay njëkk a gis lu mën a am sa dëkkandoo ngay njëkk a gis kon nañu bëggante te al muslimu mi atu aqihi macha allah mbokkum julite mooy seetoom te nit dafa foor kon alaaj Pape voilà et puis mag ñi bu ñu daan dëbb par exemple dañ daan jël morceau fobéré wala morceau teg ko ci suuf teg ci gënn bi teg ci li ñuy dëbbee pour éviter voilà saako pombiteer y a tellement de technique ñun ñëpp dañ koy def nag yenn saa yi ñu tooñ suñu ay dëkkandoo sans pour autant ñu yëg ko donc nañu ko moytu civilisé woon parce que daanañ jël gënn comme ni nga wax ni jël saako lem ko lem ba mu nooy ñu teg ci gënn gi dëbb te duñu déranger kenn voilà yooyu sa àll ba boo demee ca tool ya la ñuy bojjee fa la ñuy soqee fa la ñuy wali
duñ ko defee sax ci biir kër yi. Guardiola ngi woote de. oustaz balaa ngay dem moo bëggoon ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci yenn kaay yi nga xam ne ni ñetti xët yi attiré nañu attention am laataa ñu recevoir monsieur le ministre Matar Ba laataa ngay tàggoo ndax da nga war a ñëw dellusiwaat ci télé bi ci fajar gi Mohamed dañuy njëkkee ak yenn kaay bii di source A. kon bëggoon wax ci dëkkandoo daal. dëkkandoo loo ciy wax. fu may dëkk étage ba mujj rek. wutil mixeur. étage ba mujj rek fa lay dëkk. fi bi sa waa ji. ay ja nga ne fa bëgg ñu doore ko. source A. ay ja mi ngi noonu Pape gis nga anam taxaw na. voilà du une bi nii mais ci suufa suuf boo xoolee yaa ngi koy waxtaane ak oustaz Pape Anne. daanaka yéen kaay yu bari tey ci la ñu xëy mu de kàddu yi nga xamante ne ji xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou wax na ko. jëm ci coow li fi am diggante Makka ak Bakka ak yëf yu ni mel. yéen kaay bi ak ni mu ci ko expliqué leeral na ko moom Serigne bi ak kàddu yi mu yëkkati tax source A xëy bindal ko li mu di jërëjëf Serigne Mountakha. donc muy titre boo xam ne. tey ku xëy xool journal bi saxel dina ci dem ndax dafa laal ci olof waaye dafa résumé actualité bi Pape. wallaay sëñ baa ngi noonu xool nataal bi rek dafa rafet macha allah. deuxième yéene kaay bi mooy bi nga tuddee témoigner sax la tudd ko témoigner waaw moo gën a neex a jàpp. ok témoigner lu mu wax tey. étudiants yi nga xam ne dañu bokk ci langue politique bu président de la république ñu leen di woowe mouvement élèves étudiants républicains président daf leen a dalaloon audience démb ca palais ba mais audience ba dafa doy waar mujj gi ci ay saagante nday ay xeexoo dóorante kurpañ lu ne am na fa. li indi coow li yéen kaay bi mi ngi koy expliqué ni ko yeneen journaux yi aussi expliqué bokk na ci li leen waxoon nañu tànn 50 étudiants ci ñoom bi ñu ñëwee ba ca buntu palais ba mat nañu 300 ñu ne dañuy dugg gendarme yi ne leen du ci dal ñu jàppante ba ñu demee aussi ba toog salle des banques seen digg ak président ci li ñu ko expliqué kenn ku nekk daa bëggoon a wax loolu moo indi coow li ba tax daanaka ñu bëri xëy ci dellu siwaat témoigné dem sax ba leen di méngale ak ay bàyyi ma Pape. waaw donc mu ngoog muy ñetti yéen kaay yi nga xamante ni. ana l'observateur des na l'observateur waaye ci ana l'observateur. gis nga une bi anamu. Touba à haute voix. nekku nag na ubbi journal bi nag bu fekkee kii na ko. Pape ibbi ko ñu yor ko mu ngoog société. xew-xew jamono bu doy waar man bi ma ko gisee bëccëg yëpp dama ko doon ree diwaanu Mbour benn xale bu jigéen boo xam ne dafa bokk ci ñiy jaay seen bopp am benn client wu tubaab bàyyi ba tubaab bi di nelaw mu jël ci moom juróom benn téléphone portable ak xaalis bu jege 2 millions ci ni ko l'observateur waxee jël xaalis bi nag di def anniversaire am yéen kaay bi nañu moom xale bu jigéen boobu nga xam ne Pape daanaka boo dee xool li ñuy jëkk a laaj mooy jamonoy koor nan lañ ci mën a nekkee di jëf-jëf jooju waaye leneen loolu it leeral nañ ko ndekee sant dëkkul fenn parce que moom xale bu jigéen bi Layla Aydara la tudd donc am na sant yoo xam ne boo ko junjee dafa am fu ñu koy féetalee mu sant doon ba pare di def jëf ju mel noonu ci weeru koor lu ndaw nag moo ko feeñal ndax ci juróom benn téléphone yi mu sàcc ci tubaab bi benn bi la doon utiliser ñu tracé ko ba teg ko loxo Pape ba jàpp ko nii mais merci kontaan nañu donc ñett la ci ay yéenekaay yoo xamante ne tey jii attiré nañu attention wu Mamadou Mohamed Ndiaye oustaz Pape Anne ñu ngi lay gërëm bu baax dig daje gi ak yow ca kanam lay doon ci fajar gi ci suba gi sama mbokk yi nekk Amérique nag ñu ngi lay gërëm bu baax soxna yu ma Aïssé nekk Philadelphie nee na mu ngi lay gërëm bu baax mais nag ma wax téléspectateurs yi mairie bu Philadelphie mu ngi lay waajal da lay maanaam non loolu bu ko wax ci kanamu xale bi aussi damay ragal mu wut fa xaritoog yooyu noonu ñoom ñu ngi waaj honoré la ndax sa liggéey bu rafet bu ko wax loolu waa Philadelphie ñu koy waaj après koor gi lay doon kuuf kaaf loolu yàlla na la jik kaaf secret de polichinelle jaadu na yeyoo nga ko loolu nag ñu ci kuuf kaaf moom kontaan nañ ci moom waaw ca Philadelphie barkeel jërëjëf maa ngi gërëm rek Ahmed Diallo Maris Couture ak a baax moo ko waa complexe Nawel nga xam ne ñoo ma ñëwal yi ma sol fan yëpp Ahmed moo ko ñëw 414 51 51 nit ku baax la maa ngi koy gërëm Ousmane Nawel Dieng maa ngi koy gërëm moom itam ñaan yàlla barkeel leen alaaj Pape am nañu mbégte yàlla defar suñu mbiri àddina defar suñu mbiri àllaaxira suba ak jàmm 6h30 du matin inchallah nu waxtaane Seydina Mohamed macha allah en attendant le 6 juillet tey Cheikhou mbaa Maris toj nañ fi de an sa booy bi nu mu sant di sax jong wala cubb ana cubb cubb ngi fi rek cubb ngi lay seetaan de nee na dalaa bëgg a wàcce ci QG final bi déedéet chaque jour nee na moo la bëgg a yor la ilaha illallah yàlla baax na yàlla baax cubb nee na moo la mën yow dama lay récupérer yow dañ dem rek merci oustaz ñu ngi lay gërëm bu baax en même temps moo bëggoon ñu recevoir nag monsieur le ministre Matar Ba mu yegg si rejoindre ñu ci plateau bi ndax li ñu bëgg a waxtaan ak moom defe naa bëri na bu bon na ministre dugg si ngay jaabante ni
moom daa mel ni ku jënd télé bi xaw ma ñaata lu ko Youssou jaayee waaye war nga ñu koo wax. monsieur le ministre. ministre dafa mel ni yaa ngi koy dànkaafu de pour bañ mu poser la question bu grave. non man du ma daw. bienvenue ñu ngi lay gërëm bu baax ci teewaay bi Marianne juste rappeler téléspectateurs yi ne mën nañu réagir ci internet bi. waaw mën nañu réagir Pape comme ni nga ko waxee. Twitter bi hashtag bi sur Twitter. hashtag bi QGTFM la wala Facebook /QGTFM. waaw di wax ni rek Instagram GFM SN la également mun ngeen participer waaye mun ngeen participer également ci suñu application boobu di GFM et vous application bi nag comme ni ma ko tàmm di waxee da nga koy télécharger gratuitement bu ko defee moo xam yaa ngi nekk Apple Store moo xam yaa ngi nekk Play Store nga télécharger ko mu mën la permettre nga seetaan télévision Futurs Médias ay replay am waaye également directam ak mbooleem support boo xamante ne mu ngi nekk fii ci télévision Futurs Médias di wax ni rek ñu ngi jëm ci coupe du monde bi match bi comme niñ ko suivre tey en direct yeneen ñu ngi ñëw incha allah reportage yi di ngeen ko am fii ci télévision Futurs Médias ak QS Sport sur L'Obs TV di ngeen ko mën a am également Festival Salam suba lay jeex donc temps fort yi mun ngeen ko am tamit ci suñu application boobu di GFM et vous comme Pape Cheikh ni nga ko waxee léegi monsieur le ministre des sports moo nekk suñu invité ngeen wéy di participer hashtag bi sur Twitter hashtag bi QGTFM la wala Facebook /QGTFM ngir mën a participer également ci quartier général Pape Cheikh. voilà Mame Fatou xanaa ma dimbali la rek takkal la sa micro en attendant on prend une pause et puis on se retrouve juste après.